Avant de commencer, on vous rappelle que le Sénégal est champion d'Afrique avec l'étoile sur le maillot. 21e campagne deuxième session gardez-vous dem tour droit classe 2015. bon vidéo tey bi nag dina nekk vidéo bu am si bu spécial lay nekk dina xaw wuute ak li fi daan jaar parce que dafa nekk vidéo yu am si bu xaw sensible la muy diggante Fatoumata Ndiaye Tampi et sa fille Eva. ñun naan ñëpp nag génn nañ joxe seen version te version boo dégg rek sa xol day tooy te da ngay jàpp ni kii li mu wax nii il a raison. bon balaa ñu nekk ci détail nag dañuy déglu version Fatoumata Ndiaye Tampi après ñu déglu version doom ji après ñu déglu ki nga xam si mooy Alioune Sall li mu wax si àqu waajur ak doom après ñu déglu sëñ Mbaye si Abdou après ñu tëjee ki nga xam si mooy sëñ Moustapha. moom mu ne moom mooy toog man pour yàq ma ndax man raw naa ko bu yàgg ba jur jotee jur naa ko ba yor yotee yor naa ko su fekkoon dama ko yor sànni rakam ala rigal waaw muy sabal taaw bu jigéen kon moom tey bu taxawee ne man la yàq mënumaa yàq moom moo toro te barke yonente yàlla moo xam bu fekkee maa ko dàppal sama wen bii ba mu fees ma def ci wen bii caba yàlla na ko yàlla alak yàlla na ko yàlla alak ci barke weeru koor bu tedd bu barke gam gu tedd gii bu fekkee rek seel naa bàyyoon sëy gu rafet ci biir Yoff danaat googu ñëpp a teg ci seen bët caba yàlla na gis YouTube la ko gis barke yonente yàlla Muhammad. avant tout damay laaj xale bu jigéen bi li mu wax Walfu est-ce que le pour buzz wala alalu àdduna. buzz man soxlaa ma buzz soxlaa ma alalu àdduna. man nga ko waat. bilaay wallaay. léegi lu tax nga def live bi. nga gisee sax ma def live pour dem damaa dugal benn vidéo gis ñu may conseillé. est-ce que amul ñu lay soutenir pour nga wax dara sa yaay. man kenn soutenir ma kenn liiwu ma pour ma wax Fatou Ndiaye dara. loolu man nga ko waat. parce que Serigne Fallou Mbacké. est-ce que problème bi mënoo ko woon yemale sa famille rek. xam nga ne tamit man li ma yàgg na metti torop ma koy muñ mais bu ma demee ba génn sur réseaux sociaux yi c'est parce que damaa sës moo tax ma génn sur réseaux sociaux yi. kon kafoo ci li ngay wax. li ma gënoon poussé pour ma def loolu mooy damaa yeewu un jour maa ngi xiif aw ma dara jour boobu bilaay xiif ba bëgg a dee jëkk saa rek sama benn xarit envoyé ma vidéo Fatou Ndiaye bu muy battre Wally Seck. loolu tamit lu mat a bàyyi xel la am nañu dem si ay xew ay soirée ngénte wala yu ni mel il faut battre xaalis te kër gi ñu bàyyi ginnaaw problème facture courant ma nga fa problème ndox ña nga fa soo demee kuñ bañ jógee am na ku fa nekk bu añee du reer su reeree du ndékki. dëgg rek a neex yàlla nag. Sëriñ Mbaye si Abdou lu yàlla wax si doom envers ses parents. tere leen seen waajur teral leen seen i waajur aljana ji ngay wuti Tiwaawan wala nga di ko wuti Touba mu ngi ci biir gu nay. Oustaz Alioune Sall loo xam si koy toroxal ay waajuram. waaw xam naa doom ji ko ciy def de moo xam nga ko moo xamoo ko da nga yóotu dara doo ca jot. gis nga aw bëy. waaw. ci tànk bi lañ koy yeew. waaw. am xar ci tànk bi lañ koy yeew. waaw. du dëgg. dëgg la kay. golo fu ñu koy yeew. si ndiggali. ci ndigg li. lu tax loolu. golo dafa liggéeyulul yaayam. wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu sunu borom ne boo ma jaamoo ba noppi fonkal sa yaay fonkal sa baay rawatina sa yaay. ñu tàggatoo ak benn histoire bu sëñ Moustapha doon wax si àq bi nga xam ne si waajur mën nag amel doomam. mujjul nag fakastaloo satala ga tuuru am ci mag ñi ñu mu tooyal bàyyi bi bu ndaw bi tëgg ko mbéj bi mu ko tëggee mbéj mu raay lax bi ni ko bàyyi mu xool ko xoli nu mer mu ne ko maa la tane mu ni ko ndax njuumte xel mu gàtt la moo ma taxaf fil satale gi mu ni ko kon nag boo ma ëppee xel am na neneen noo ma ko war a wane lu dul pes ma mag ñi ne xale bi moo dooj waaye mu ni dooju ma sama xel dafa lambul te yéen li ngeen may jur yëpp seen xel lamb waaw mu ni ko sama sago la sama sago moo déchaîné moo fel satala gi waaye yaree du ko wuma mu ni ko kon nag ni nga ma corrigé ma wax la li ma la wax dug dooj sama xel dafa lambul te yéen li ngeen may jur seen xel lamb looloo tax ay waajur bu ñu bëggee ak seen bopp ci seen digganteeg seen doom ci wa wassayna al insana bi walidayhi husnan rek am na ñu koy chantage seen doom am na ñu bari ñu ma xam ay baay ay yaay chantage seen doom ndey day kenn fayul ndey de d'accord kenn fayul ndey mais loo def li tax ñu ni fayuloo ndey da nga koy xam yonent bi buy wax aljannatu tahta aqdamil ummahat am na fu mu ko teg xamu leen am da ndey ñu nga xam ni yóbbu seen doom safara la ñu gën a jege ci yóbbu ko aljanna. Merci et à la prochaine. N'oubliez pas de vous abonner.